sallallahu alayhi wa sallam yonte bi mooy buntu xéewal yëpp. maanaam bu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu waay am. ci imdaad ci moom la jaar. xam nga Sëñ Tuubaa dafa wax ju am solo dafa wax ne bihi bunil arduuna wa samaaw maanaam asamaan seeg wa xuliqa rijaalu wa nisaaw maanaam asamaan seeg suuf yëpp li ko suñu borom tabaxee leer gi mu ko tabaxee ak leeram nga xam ne mooy buntu imdaad ruux yëpp moo leen di jox. leer gu yàlla lépp ci ruux ak yonente bi lay rot sallallahu alayhi wa sallam mooy jox ñëpp nag dégg nga te loolu du ci àdduna si ak àdduna yëpp awaalim yëpp alamul arwaax ca alamul jabarut alamul malakut liñ ko waxee ci ñëpp mbindeef yëpp lay tax ñu mën a nekk loola ci yonente bi lay ruux ak yonente bi lay jaar dégg nga mooy buntu fayd dégg nga al ilaahi dégg nga war rahmal ilaahiya moo tax suñ borom wax na ja وليهب بالمتبع حسن الختام سبحان ربك رب العزة عما يصفون